taalibe yi ñu ngi ci kër Serigne Touba fekk Cheikh Abdou Lahad Bousso fas yéene waxtaan ak moom rek ay kàddu yu soññee ak yeete ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokki taalibe yi Cheikh Abdou Lahad ñu ngi lay siyaar. jërëjëf mbokk mi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di nuyu mboolem internet yi topp ci info réew mi ak fuñ fi mën a ne ci réew mi ci bitim réew di siyaar ñëpp di leen ndokkeel di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi téwér ba ay yéeneem ak lim naan lépp ci Cheikhul Khadim ci toolub l'islam bi mu àggale ko ba defe ko nu kawe njortam. waaw Cheikh Abdou Lahad bu ñu bëggoon xam tey bisub tey gii ñu bëggoon wax ni Serigne Touba weer bi lañ ko fi jëlee woon yóbbu Gabon weer bi lañ ko doon ci ñaari guddi yi Ndakaaru ci dem gi lan lañ ci mën a am lu ñu leer ak ci ñibbisi gi ak mbégte gi. jërëjëf weer wi day weer woo xam ni weeru naqar la ca jamono jooja ndax murid yam jamonanteel amoon nañ lu leen naqari lool ci bi ñu jëlee sëriñ bi yóbbu ko te lépp tege ci kaw jaay doole lépp tege ci kaw tuuma joo xam ne dara wéru ci waaye yemuñ ci tuuma ji ba noppi exilé ko waaye dañ cee boole di ko mettital luñ man ndax saxaar gi nga xam ne moo ko jëlee Ndar indi ko Ndakaaru wagon wi nga xam ne ci lañ dugal sëriñ bi wagon woowu du wagon woo xam ne day def ay nit wagon wuy def ay mala la ay xeeti fas ay xeeti dawkat ay xajak ay yooyu la ñuy denc ci biir wagon woowu ñu jël sëriñ bi non seulement tooñ giñ ko tooñ non seulement tuuma jiñ teg ci kawam waaye ñu dugal ko ci biir wagon woo xam ne doomu aadama waru faa dugg ca wagon woo it sëriñ bi toogut dafa taxaw ba agsi Ndakaaru keroog bi mu agsee Ndakaaru def fi ñaari fan yoo xam ne ñetti guddi la waaye ñaar yi la passé ci biir néeg boobu nga xam ne mooy néeg bu metti bi ci Kanjël Diop moom la sëriñ bi di fàttaliku it saa su nekk di wax ni isa sakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa thabota tarat ilal jihadi bil armahi nafsi walakin zabba anni maahi guddi yooyu ma amoon Ndakaaru ci néeg boobu saa bu ma ko fàttalikoo damay bëgg rek jël arme attaqué tubaab yi xeex ak ñoom waaye saa bu ma loolu dalee rasulullahi sama sang ba mooy dox sama digganteeg guerre boobu ma bëgg a attaqué tubaab yi néeg bu metti la woon boo xam ni lam fa dund bari na ndax néeg bu xat boo xam ni tàngoor wa ak mbooleem xeetu arme yoo xam ne yuy rey doomu aadama la boo demee ci xasida gi nga xam ne moom la sëriñ bi taalif te muy jasaawu shakur sëriñ bi wax na ko ca ne néeg booba lañ fa def asleha fattaaka lañ fa def maanaam arme yoo xam ne day tuye arme yoo xam ne benn bu ci nekk day rey doomu aadama arme yoo xam ni ay rabb la ay pont la ak lu ne lenn lu ci nekk it ñu poissonné ko dolli ci buñ ko poissonné bu la jamee day dem ba wér ba noppi day continuer di metti di def ay léget yi metti sëriñ bi nee na loolu lañ def arme yooyu ñu defoon ci biir néeg boobu mu jam ko jam yoo xam ne metti na waaye la fa ëpp solo foofu mooy soxna jaaratullahi Mariam Bousso dafa ñëw fekk ko foofa yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëw fekk ko foofa Seyxuna Ahmada Tijaani ak mboolem ku am cër ca sunu borom ñëw nga fekk foofa Serigne Touba ngir mettit yooyu nga xam ne daj na ko foofu ca néeg booba waaye Serigne Touba nee na ngir may wan yàlla ne ko li nga dogal neex na ci man ma daal di kabbar julli ñaari rakka yoo xam ne benn bu ci nekk rakka bu njëkk bi maa ngi ci tari Fatiha ak Baqara ba mu jeex rakka bi ci topp maa ngi ci tari Fatiha ak Ali Imran ba mu jeex di ñaari saar yi gën a gudd ci alquranul karim ñaari saar yooyu la sëriñ bi tari ci ñaari rakkaam yooyu mu julli foofa soxna jaara ñëw ñaax ko dolli ko ne ko na nga xam ne li nga war a daj ci ay coono lii du ci dara ndax keroog ba nga ganee àddina laa la dégg nga jaayante ak sa borom wax ko ne ko yow sama borom dinaa la jaamu lu la nit mës sa jaamu jaayanteeg rasulullahi wax ko ne ko yow rasulullahi dinaa la liggéeyal lu la nit mës sa liggéeyal soxna jaara wax sëriñ Tuubaa ne ko kon na nga xam ne li nga war a daj ci ay coono lii du ci dara des na leneen lu baree bari loolu la sëñ Moussa Ka di junj naan nee na keroog gis na fa sunu maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara lii la ko waxoon keroog nee na keroog gis na fa rasulullahi mu dey ko lool deesu ko wax billahi ku weddi lii laajal sëriñ Mor Penda moo fekke woon waxtaan wa keroog mook banna kon sëriñ Touba ko nett li sëñ Mor Penda fekki ko nett li na ko sëñ Moussa Ka wa ilaa sëñ Moussa Ka fekk jataay ba nett li ko mu bind ko ci ay wayam kon loolu lu wér a wér la bis la boo xam ne bisub naqar la ci jamono jooja waaye jamono ji ñu toll nag bisub mbégte la ci ñun weeru mbégte la ci ñun ndax bu accès dañuy bernde dañuy sant yàlla dañuy jàng alxuraan dañuy jàng xasaay te loolu jullit yëpp lañ koy àndal kon ñi ngi ciy woo jullit yëpp muy liggéey bi nga xam ne sëriñ bi liggéey na ko di néegub yàlla bii néegub yàlla la néegub yàlla nag du néegub nit du néegub doomu aadama amul murit amul tiijaan amul xaadir amul laayeen amul wenn carte wuñ fay laaj wuy wane ne ab murit nga yaay dugg wala carte wuy wane ne ab tiijaan nga doo dugg mbaa ab xaadir nga doo dugg amut ñun ñëpp ñoo bokk di ay jaami yàlla néeg bi di néegub yàlla kon ñoo ci bokk yam kenn ëppale wu ci kenn ñu war koo inauguré suba insha allahu taala ñëpp am ci wàll ñëpp am ci cër ñëpp war cee teew ku ñëw ci nga ku ñëwul ci nga kenn ëppale wu ci kenn kon ñi ngi ci woo ñëpp ñu àndandoo ubbi ko ci jàmm ak salaam te mu doon symbole bi nga xam ne day nekk symbole bi nga xam ne day boole këri diine yëpp ndax ku ñëw suba l'islam nga fa nar a fekk l'islam yi Sénégal ñoo fa nar a daje ëttu këri diine yëpp ñoo fa nar a daje
fii tey ci subaak léegi bari na kilifa yoo xam ne ñëw nañ fi siyaar si sëñ bi porte parole Tiwaawan ñëw na sëñ Pape Malick Sy fii may wax ak yow porte parole Hadar Tidianiya bu Medina Baye mi ngi ci yoon wi di ñëw man mii moom laa fiy xaar muy Cheikh Mahi Cissé kon mboolem ëttu këri diine yi ñi ngi ñëw ci sëñ Muntaxa di ko ndokkeel xamal ko ne ko ñi ngi lay ndokkeel ci li ñu bokk waaye suba yi danañ ko fekkaat jumaa ja ànd ak moom jullik suñu borom gi kon ñi ngi ciy woo ñëpp di leen sant yéen itam gis nañ taxawaay bi ngeen di taxaw saa su nekk waa info réew mi fan yi yëpp ñi ngi gis vidéo yi ci internet bi ñi ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom yokk leen ci jërëjëf sëñ Mbacke jërëjëf sant nañ leen jërë ngeen